mbokk yi laqad jaakum rasulun min anfusikum hasisun alay ma hanittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim fa in tawallaw fa qul hasbi allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim. loolu mooy laqad jaakum. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko jàng ci bis nee na du faatu mukk ca bis ba. yonent bi nee na saa soo xëyee saa soo yeewoo jàng laqad jaakum benn yoon yonent bi nee na bis boo ko jàng bis booba doo ca faatu. bis boo ko jàng bis boobu doo ca faatu. wax ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax te nee na it ngànnaay du la rey maanaam lépp luy xeetu ngànnaay muy fetel ak jaase xepp ak xawma gourdin nee na yooyu yëpp dara du la ci rey. nee na nag nee na tayit kenn du la lor kenn du la dóor ba nga faatu. tayit bu fekkoon yow mii koy jàng bu fekkoon sëb dig dafa jege maanaam bu fekkoon sak faatu dafa jege si maanaam soreetul nee na yàlla dana la féewale ak faatu ba ca kanam. maanaam yonent bi nee na képp koo xam ne saxal nga saa soo xëyee nga jàng laqad jaakum benn yoon nee na donte sak faatu dafa jege suñu borom dana ko puus ba mu gën a sori. te loolu am na solo loolu am na solo lool mbokk yi am na solo lool waaw. am na koo xam ne ma nettali leen ci histoire bu yéeme. am na koo xam ne dafa saxoo woon bis bu set bu yeewoo rek daal di léemoo lii muy hasbiyallahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim moom loolu rek la daan léemoo hasbiyallahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim. xam nga loolu mi ngi ci laqad jaakum bi ma jàng léegi juróom-ñaari yoon la ko daan wax suba ak ngoon juróom-ñaari yoon suba juróom-ñaari yoon ngoon muy 7 fois suba 7 fois ngoon. nee na suñu borom may ko fan wu gudd lool mu dund at yu bari lool yu yéem ñëpp nee na mësula wopp mësula jàmbat dara amul benn feebar bu ko mas a sonal yàlla aar ko itam musal ko mu am génn guddi mu tëdd guddi di nelaw gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi feeñu ko ci nelaw ne ko waa yow mii ana loo may dawe mu daal di tiit lool tontu ko ne ko daw ne ko man kay duma la daw yow sangu mbindeef yépp. mu ne ko li feeg yaa ngi jàng léemaay gii li feeg yaa ngi koy jàng doo ñëw fi man li feeg yaa ngi koy jàng doo mas a ñëw ci man maanaam li feeg yaa ngi koy jàng doo faatu. ne ko boo bëggee ñëw ci man nag da nga koy bàyyi. waa ji nee na ma daal di yeewu ci ay nelaw daal di yéemu lool nee na waaru lool it nee na ngir keroog bis booba nee na ca la mujj jàng aaya jooju muy fa in tawallaw fa qul hasbiyallah laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim. nee na bis booba ca la ko bàyyi nee na ci fan yu gàtt nee na ca la daal di faatu ci la wàccub liggéey. ma nga ca barsàq fa waa aljana dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.